اكتب لمن احب وردي يا كريم مستعملا به ثوابا لا يريم. اكتب لمن اخذ وردي يا كريم مستعملا به ثوابا لا يريم. اكتب لمن اخذ وردي يا كريم مستعملا به ثوابا لا يريم. يا ربي اجعل المريدين معا في حسنك الحصين والشمل اجمعا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فضاه هو يا رساق يا ملكي لفته هبدي وارزقني بكون الآن دقيقي أزيل عاجلا بالبشر مع مريد حتى أقوم بدين لها كرام. يسر جوعي توبع وحميني وقيني أدل وراه وقلتني بسم الله كالسماء والأراضي والهواء بيا مشاركين ليرد مشكلة أجيب وسلم بسم الله حسن دي محمد توجه فهم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نيجي شعر نيب di siaré julit ñi di len tatagal di len ñaanal ci wéru tedd wi ñu genn di ñaan yalla mu defal ñu wér yi yépp nak sekere wali jaal dal fitra fo qasawmi yalla ñu ko kusum borom sarax ci xamna di bel am ñu wa al khadim yi di yidir sen ñoom mo mort ci barke bu mbi gare ñu xamne mo yor camera bi ak ñi ko seytu ñep rek xamna ko ci kon ta mel ne kon anniversaire wërdu wi kon ñew na ñi ci Shawwal ñi ci okori nga xamne juromi fan ci Shawwal ci la jikko wacc ci ganar nga xamne khafif ba mo fa ci waccion werdu wi di lu am solo lo xamne ab soufyan ke munta ñaka ci fa ndiko werdu sallallahu alayhi wasallam sax daana wax ay oral yu bari yo xamne jumbut nga xamne lu melni subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim ko wax te ngi yon ci bes kenn do def jëf jugo gën lu may da wax lu gop ci misal yu mel non nga xamantene oral yi mom sallallahu alayhi wasallam daana ko biral yeen sahaba yi ma ñi ko jégué ko melni sayna ali karamallahu wajha nga xamantene da leen jox ay awrat kon werdeul de mom moy dundal xol souvenir yi nak ñom dañ ca gëna fess ci ñu yittéwo werd ndax lool moy tibul xolob ma ñom xol yi li lañuy bëgg label té likoy teskiya moy sekar alquran digal nañu ko neena ñuy sikkar lu bare bari Serigne Touba ci musalik wutul ko buntu bo xamantene sikkar rek la ci wax bané fa kul man saalani fali jawab qabla wala tajadlo qabla kiram maana nga xamne wala dikulahi akbar lay wax ne ci kartu yalla mo gëna na mag Serigne Touba wax na nak ap kep kuy sobu ci yalla ap salik li nga xamantene moy njeriñam wala moy ak dundam moy dundal ruam moy ci kulul lay taala di tud yalla tud yalla nak ken ko tudde nak ni nga xamantene gis ko fen rek diko wer do waye dang ci am izn khas izna mi bahra wa dina mu jara doy baad lay don joxan sun bom digal nako jamni waye bu beugé ay leer ak secret dang koy tuñnte ak gorñu mo taxone souvenir ngay ñom
la len yalla baxé ci ay awrat ngir koy jox ku len nangul ci julit ñi werd wi nga xamné kon ñetti virgule la ñetti façon nga xamné ben bi bi borom xam xam yi classé musannifon yi ñoko classé tuddi bi al khafif bi al kamil bi al khatim wala azakh am ñu ko tuddi neen waye leralon na lol ne nak ni tour yoyu sallallahu alayhi wasallam ci do woko gigeewul ci yalla yent bi dedet ci do woko ñom musannifon ni nga xamne ñu tasnif nan l'islam ñaan fiqh l'iman ñaan tawhid lesan ñaan tasawuf lolu sallallahu alayhi wasallam woko waye musannifon ni ñoko ño classé nono xam xam yi nga xamne nekkon ndax khafif ne khafif jombul nit jakarne ci batu arab bi kon da woyef be kene dedet ñu ñene kamil ñu ne kon man naam kon xana kon da mat wala akmal ñaan dafa gëna mat yoy yep kon mom nekkut lo xamantene jugge na ci señ bi amna lu am solo lo xamne bobu khafif bi tur bi nga xamne mom la ko señ tuwa joxon moy al hisbu rafi' allazi min an-niran hirsun mani' wa li dukhul al-jannati a'dham shafi' lolou ko tuddi won xamna lolou na hisbu la hisbu nak do melne wurt nak werd bu ñew ba ci khatim bi mu tuddi ko hada hul wirdul khatim al-ma'qus min allah bi rasul khatim kon fofu mom dafa préciser nak fofu werd la yeen nak mo do wax hisbu la waaw lool na xamna jumbut xamna du sax ma ra taxaw way khatim bi dal kon ñu xamne khatim bi mom mi ngi wacce jarim khatim bi mi ngi wacce mom jarim nga xamne mom jumbul ama jëm ci sin lay doon nga xamantene at mi nga xamne suñu tuwa matna la ma doon mu amul jiwar kon werd wi lu am solo la mu muntu ñak suñu tuwa newon na kat ñu ko jëlé ci yent ma sha'allah mu jëlé ko ci borom bi tawal ko wa ta'ala mu neena mom nak jëfëndiko nako digal kep ko aju ci mom mu jëfëndiko ko mudata muksihim mu xam goor la jigen mudata muksihim wa muksihim nafi fi dunya goor la jigen fek ñi ngi ci kaw soof nañ koy jëfëni ko te bañ ca wañ dara nañ ko defé non rek mu sax dak di wi kon werdu wi kon mom mu ta ñak ci ak mourid mom amna ab laaj nak bu ci laaju moy ndax sart la wala lan sartu sihala wala sartu kamal lay doon man ci nima ko jobbe manam moy lo xamne bu amé day gëna gën waye boko defuto nit man na am du yaq dara ci ne ab mourid nga lu ko waral moy magña ñu bari ci magñi amuñu won wërdu wi wala koy amé ya koy wutul sa bop ya koy cioba ba rew sama baye man mi seigne bakam adina ndayam la sohna aminte loko la yon bayam ngir beugon mu jappale ko sama baye dem ci mom bam ci deme abdir seigne bi joxoko makhous sama baye ciobare wo dem ci seigne madlay min job deganiyu laj ko ko seigne madlay job ne ko demal ci seigne lacc ndigal mana demal ci cheikh murabbi bi laj ko ci ndigal mu dem suñu seigne bi ne ko baxna mu dem seigne ibrahim di joxoko bobu cheikhou rabbi la waye du waxuma cheikhou ada suñu ara seigne cheikhou tarbiya cheikhou tarbiya ndax traitement bi bu ci dara beugé dugg faaw dañ ci depp ak mom bala traitement maye jaxaso waaw lolu lu am solo la ñu xamé cheikhou tarbiya ak cheikhou bo xamé né ad rek la fi la fi kon sama baye mo ne fi kon ma fi lolu mom ad da rek la waye du cheikhou tarbi du cheikhou fi urf al as-sufi al-kiram wa nanga xamé ñom du lolu
lumay nek serigne bobakar da don cheikh tribi bo xamne da wotu sa bay ci lepp ci yow ci walu ro waaw kon mom lolu kon lu am solo la xamna tombe bi nga xamne wu am solo la momit ci bir werdu wi moy qadiyatu siratul fatihi amna batay mourid yo xamne xamuñu ne siratul fatihi ñoko mom wa validation bu mujju bi ci ñom la ne salama warid de nako cheikh mohammedul kurdi nga xamne mo jitu cheikh ahmed tian sharif joxon nako nek ab secret ko da salaw sirra ginaaw ba cheikh ahmed tian sharif salama jox ko nga xamantene legi ci buntam lañuy jaar ngir manager ñu ci saatu fadé ko da salaw sirra ñu dox ba ci sun jamono yu non salama jox ko cheikh ahmed khadim legi ku bëgg lu gaaw ci siratul fatihi ci buntu cheikh ahmed khadim ci ngoy jaare kon nuñ siratul fatihi kon nuñ ñoko mu jéegun xoo ba xamna keneen dañ wa doon deen salama joxat ko ko waye ñu mënu mom buntu bi non ñoo ci leen nekkon buñ tollu ni ñoo ci leen cheikh ahmed khadim moy bëkk neegu buntu ba sar pa parti kon diru am solo lol ndax motax ku ñu ji kangam yi ñu melni cheikh ahmed kurdi ak cheikh ahmed tian sif cheikh khadim qad salaw sirruhum ku di ko sun borom salama rafa tele la ko ju xat la ko nga xamantene kon lol kon ko kon day mel ne kon ci sa wadi yi gëna tedd ci yentibi ali sattu wasallam la lu melni asatu ibrahim yewum saxna ci sunna waye bi nak mom yentibi ali sattu wasallam moko di joxe diko joxewat lolou kon nung ko yitté la taxna kon mu diko yessal ko kon satul fatih kon bepp gelit ndax amna lu mo faté tuti moy wedd wi ma xos du werdu mourid lolu ñoom té la dé wertu julit yi la do wa dé wax né yalla moko jox né ko mu jox ko julit ñi ko nango rek ci julit ñi ab sirié la ko jëkë jox dëkk xalab joxaat ko am mourtanié lolu kon mom amut né mourid la tiyan la ko soxla rek ñu jox la ko nga xamanténé tén nékkon képp ko xamné da ngay jëfëndiko saatul fatihi bëgg lu gaaw tayal ko ci seigne touba nek sa apian nekal khadir nekal lo man doon waye da nga bëgg lu gaaw collection bi gëna fess nga jaaré ko ci silsila cheikh ahmed khadim tiyan bi su ko nexé jaaré ko ci silsila cheikh ahmed tian asrif lepp ben la waye nak da am lu bax ak lu gën ak lu gëna gën ko kon day melne kon jomone cheikh tian sharif koku jëlon ci sirawal cheikh mahamoud kurdi baxna de waye li gën bobu moy cheikh tian sharif wo nga jëgë ci mom jomone ji day melne kon li gëna gën moy nga jëlé ko ci sirab cheikhuna ahmed abdul khadim lu am solo la misal tay misal rek saatul tul patih rek juroom ñaar fuk ak ñaar ko koy def ginaaw ge abdi rek jombul ñen fukki fan nga diko def ñen fukki fan ginaaw ge man na am dañ ci xam dara da nga xam ci njariñul saatul fatih dara te nga tebbo ko nak ci cheikhuna ahmed abdul khadim lolu kon momit ak ñu na lay doon ci jul ñep kon saatul fatih mi ko ñu di kar ci werdu wi xamna fiqul wadwi bude ci omda beral na ko ab buntu spécial bo xamantene fiq
xol werd de la ko teunké xamna yalla la mëna dool ma mool ko ma joxati ko ci ciom da mool ko waye lolu lu ma tona def la nga xamné tay jombut buñ gisone ko mëna ciobaré wu mool ko nono mool fiqhu yedd bo ci jogé ci ciom da dana am solo lol ndax ñu bindiko ci wolof ak arab bu ne bindiko ci français mool ko moy yett téré yu bokut kon suñ ko défé kon dana bax lol ndax nit ñi gëna xam liñuy def lu mundu fekk moy dig dara waaw lolu yit ko ci kon ndax li nane wëddu murit ñu ngay wax kon ñu da melni won xamuñu fekk bi waye du wëddu murit wërdu gir nit ñëpp la baatu murit bo seññu tax xamuko mom ta sa bu waxe murit rek mën ci jublu concept bi ci école buñu wax baxtar mu dëttu baxtar soufi murit moy volontaire way ci do deug deug lim xam moy al mu'minul muslimul muhsin koko la xam koko kay ay nama kanu rek ñoñe ñoy ñi and ak mom ci liggey bi kon werd wi kon ci xatim bi day xamna lu mata fonkul ak gatna ay waxto mit jappandina moy tusbar ak timis muxtar mi tambali tusbar ba takusan takusan ba timis di daruri moy bu jexé dang koy fay waye dodo yene joxé timis ba ge muxtar ge ba fajar daruri lolou di lu am solo manana nga xamné ci khatim bobu so amone soxla nga japp julli sey raka wala japp rek werdu ko dal di ñaan so amone dom ju tangat yarawum tangat nga jang ko euf ko ci sasa lola la dal di teggi ko nga xamné dal lu ay ñeerjam bari na lo xamné mom yu ñu mëna lamb la daj ko ndax werd de maxos bi nañu xamné lu mata xam la té lu yomba xam la moy né kat yalla ci manga ci ni secret ya mo ca tan werd wi jox ko soppem bu mag ba mu sallallahu alayhi wasallam mu jox ko soppem bu mag ba mu cheikhna ahmad khadim kon lo soxla ci dara ci aduna alakhirah man nga def werd wi ñaan ko ca kon mom werd wi kon mom ab secret la fofu amna fi lu am solo lo xamne lelek ab don ab murid wala ab ami ko xamne xam xootut man na ca joom tay seug ji khaside yi wala alquran ji diko jang ba fatte maqus dedet alquran ji lu tedd khaside lu tedd seigne touba moonu digal yoy yep waye bi mom da wax ne yalla mako jox jalla ko jent bi ma jefandiko ko digal ko aju ci man mu jefandiko ko lol mom amru la tan fi si seigne bi ko digle kon mom ko amul ngant bala nga itu sa waxtu nga ko fessel ci khaside wala alquran deug nak war nga yittewo maqus bi xamne ab dog la ci bir bis bi bo xamantene du yaq alquran ja du yaq waxtu khaside yi lolé ko yi kon ndax lé la nga dégg kuy layto di war dara kuy ko xamné day wër de latif nangami am xawi wala nangam ba amul jottugo wër dama xoss am koy jang khaside lim bu bari ba amul jottugo ma xoss am koy jang alquran lim bu bari ba amul jottugo ma xoss fekk na né yoy yep ay dok rek la yo xamné mo xajna ci bis bi ma xoss it abdoullah bo xamné xajna ci bis bi ben ci ñu am du xatal morom ja kon ko nit ma ngi soñé wat kep ko xamné amo maxus ka dem wuti ko bu dé sëf sëñ amuko nga dem wuti ko ndax mom sëñ bi ñu ko digal ñu kat sugar amna ci sugar day digal na leen ngeen jëfëndiko ko sugar ci kon bu ko fekke ci bitigu sunu serigne ba ñu wut ko fagg ko buñ ko fekko di setti benen bitigu mjaayen ñu dem fagg ko kon mom
wéré mom do doy sa serigne ne amuko yow nak nga yam ci lola be lola ndax ndigal serigne bu mag bi moy ndigal ci fune kon mom wérdu wi yit ki la koy jox na ci am ndigalul jëfé ak joxé lolu moy tax ndey li man aksi di wax nako ci dousamine koku ak mu ñoko braba koku mom képp ko la jox té amu ci isna khas mu jara do mbaraka képp lay doon waye ku ci bëggay sék rek ak lér dang koy tuñté ak gorñu kon légui sëp sëriñ yit na goré momit na goré ba mu ko lajoon né ko ma xoos mu né ah man ka da melné xamna kon demal ci diiw mu jox la ko misal darul muhti amna diiw sangam mu fa joge won fekk ma toba ne ab serignam sangam ko la mom la ko lajoon suñu bané ko yuruma ko demal ci diiw ñu waxtaan mu ñew fa ñu waxtaan mu ne da bëgg ma jox ko ay señ bu yuru ko yenen la yor waye yuru makhus loli lu ci am solo la ni japp ne islam bi doyna it da melne moy am jayen bu won bitigam ci ap koñ muy bitig bu yes mu daldi yegle nekat amna sugar am jayen xel mu sori wut mu dik ne ko joxma sugar mu ne ko ana njeug mu ne ko ya waxone am nga sugar mu ne ko waw man kay baba ne amna sugar waye nak da am buntu bokoy jare boban ca jot lolou moy al iznul khas isna am moy bitig bi amna sugar waye nak la fa ngoy jare nak bo jot ci lolou lañ tuddi isna khas lolou mom ci sawf lepp la lolou mom lepp la mam ci rasul joxon nako ndigal alquran ci lettream yi wax ko ci dikko ci yu bari bari xane bu ko teug bam ko don jang jek ndigal li lol mom ko xam dara ci tasawuf xam ko mom weddu meene ci ko jefandiko mukk ci jendiko ci wala ci ko jekki ki rek diko jefandiko lol mom ko xamul dara ci tasawuf rek koy wax mo koy wax mo koy def lol mom du dara mom waaw kum neex nak ci nga doxé dara neex kom neex ci nga jëfiko ci islam bi waaw kom neex lolou mom birama waye ci fekkhul werdu bi mom lolou mu ta nek kon yetti bo ci am werdu bi am nga ko amna nak yu xew legi deg nit ko xande day am bi jagg mu ne lay kat boba nangam da ca bëgg bolé nangam benen werdu bi am do xamne dañu jël ñetti werdu yépp di ko jëfëndiko am nañ ñu né waaw man dé bi la né ko waye légui dama bëgg ñu tuxo ci bobu dem ci ci benen loolu moy rek ku ci amul izn khas nak izn khas boko ci amé mana légui yow loolu benn bo ci yor doyna dana léli wax mi ngi mel ko nan qira'atu qalun qira'atu warsh qira'atu hafs yépp benn la yépp alquran rek la kon jërul di jallantu ci xira bi ak xira abule la ci ci am solo moy xira sahih rek ga am ko koy weddu wi non la weddul khatim bi nak mom bok na ci tawfiya ji ci am moy ne mindum seigne touba mi mi ngi ci loxoy nit yi waaw mindum seigne touba ane mom harfa bi harf ya ci dess da nga deg gi sax ci khafif la de simulem job ci allahumma la ilaha illa huwal hayyul qayyum je mo nan wouru ko ba xam sax kat ay kursi yi matam det man ah ko de simulem job kon mom legi annoncer kon xamuko wouru ko ne kon mana fofu matna amatu lol la dara la lo am solo simulem job gorena fofu lol gorena ko melne mom ko tolne mom waxne kat allah la ilaha illa huwa ji xuma ba xam fofu lay mom da mat kon nañu soxla won nañ kon minum seigne touba ci awrad yep harfan bi harfan ni ko seigne bachir waxe ne kat amna ci awrad yi secret ba mi ngi ci ben bat wa legi budé allah la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum ji da mat kon te secret ba nek ci ayatul kursi kon ba kon
ku yefandiko weddi waw kon ba dañ ci am dara wala bo ci amé dara ba kon du banki motax khatim mom yalla dogal na man na seuk bi ne ci loxoy donga yi xamna kilifa yi bu de ñom yor nañ weddi ci les yor nañ ci minnu ci towa bu ñu ko manona baxé dimbi liñu dara am so lol def ko ci internet bi sax ñepp gis ko wala ñu def ko ci exposé ko ci ben maktaba fu ben maktaba cheikh khadim bi mo xam ba ci juma jeew magdi wala maktaba do cheikh mohammedou bachir ba ci darminam ku dik man ko photo man ko yobbu lolé don na bax lol nga xamanteni dal ma ngi lima bëgg wax deug dal moy ñu joxati ruhul muridiyé ñu joxat ko yité moy secret yi dox ci wërd tigi ba xam dara dox ci wërd tigi ba xam dara tabax yu bari yek auto yu bari yek kër ji alal ji ñu soti ko lolu lepp matière rek la drogue de dama dem fofu lay misal xana tejje fa dama dem ci na bax ye ci al cheikh sidiya andako délégation bu joge touba bañ demé ci guddigi ñanga tal seen ni lampe ko mo ki kuram ko ci guddigi ma gis mbolo mu rang sol seen yere draay naari rek draay baxay rek wef lu lol bi bene teul ci atti bi ñom ñi nga rang dañu téro mané jak ma xol seen kenn ci ñom ci biir mbolo ma rangé ci digg mbolo mi ma ci misal ma xol ko dal ni gaay kéré bu ko ci kékum doon gaay xamuñu ko mané kéré bokul ci mbolo ma bañ togué ba ki gaay ne ma ko kat moy rakki khalifa bi mané waaw gaay lan la ko xamé du ëmbubu sul mbubu bu ñuy xamé baxala sol ñu ñëpp sol baxa bu woyef waye légui nak luñ ko xamé mom loolu moy ruga roo giñ ko xamé nga xamné roo gi ne ci mom de neewul ci ay moromam wala mu ëppé ci mom wala fi ay moromam loolu moko distinguer ak jëjëres loolu moy loolu yoon wi de waye du ay tabax de koka rakki khalifa bala ma nga weflu moñu da laal nap yi buñ de jëfëdiko buñ de añ wala ñuy ndiki moy ñew deju laal nap yi nek ko ku tedd ko xane bo xame dara xamni ki mbeur la woni wu ko ci dara ci actual ak nangam kërëm gu mag gi ne kër gu reey la da ko genn nekate mu ngi ci bi kër nekate ab roqol la ci jël jox ñu lepp nekate fo bay kërëm ba noppé mu jël ci asroq mëno man néna fa bu jigi fa kër bi ñi dem la xamné ci kër gën waye mo ñu laal nopi ndiki li aaj li rër ba noppi di ñew bu ñëfé digo ba noppi bu dik ah ba kon lepp ki na ba dara man ki wut nangam tedd loola moy ruhul muridiya lool nak la ragal lool yalla bum daw yalla bu goro gi daw ndax mom ro bu xasse daw ci ram wax dutu amal ngeriñ kenn te bu yagge yit di ci xam lu may yobbu ci ñak ba kon ro murid gi lay wax kon moy weddul maqus moy wedd fofu nak yit ñu xamne yit wedd wi kep kat kenn lu ci yam dedet ay awrat seigne touba yoron na kulusuk jooni per ci ndjarim ku ne xamne kon wedul sun maxus kesse seigne bakay jaxate momé ci ndjarim amono ci ben mara seigne touba akhwan mujina don sama werde firi wut ne kat akhwan ji lay jang non rek amna ño xamne ay ayat alquran moy seen werde ci bokk na ci seen awradi ñu di ko werde ay lim am ci isna khas lolu amna wala yunabi ko misu lu khabir waye du ne jël jukki akham bi di ko jang rek mom la seen dwa don dapeto mom kep muy werdam waye ay awrad yu bari la daal def kurisu jooni peram gi
leral nako ak xalawatam yi waaw yoyu kon mom bu kenn ci wor ci lolou ndax lolou setané né mokay naxé nit ñi bëgg ñoo dox suñu digënté ak suñu wërt wi nga xamné ko ci japp nga ci al-urwatul wusqa nako ci musa ka waxé né al-urwatul wusqa du sew lu mu sew du mom du dag kon al-urwatul wusqa dëgg moy kon al-wirdul makhus mo xam ci bi askalihi as-salasa wala sax man na am sax jumbul sax ñu dem ba ci yag ñu gess sax yeneen askal yu upp salasa yi man na am ñu mu upp ñetti man na am ndax amna jumbul li nekk ci dëni gaay buñ ko genné man na am ñu am yeneen silsila yo xamne ci Seydou Wallé joggé ci Yentiba Sallam ñu joggé ci sun borom kon dal ma xoss sa sango Salatul Fatihi ku ci bëgg am connexion bu gaaw lool jëmënu ji jaaré ko ci Cheikhna Ahmadou Khadim qaddasallahu sirra mo gëna na gaaw waye man nga ko jaaré ci keneen Cheikh Moutiane Serif Cheikh Modou Koudi foko jaaré baxna waye le gëna gën moy nga jaaré ko ci Seydou Touba Seydou bi nga waxon nañu kat doylo lu doy jëfé na waye yeen li ngeen doylo doyna waxon ne kat le gëna gën ñëpp duñ ko am le gëna gën ñëpp duñ ko am non nak am nañ le gëna gën moy Cheikhuna Al-Khadim ak bagage nak moy rouga waye du jëmmu ji du matière du ay tabax ak auto kon roog mourid ga ay way yalla nañ ko ar yalla na dundu di wey yalla bu mu demuk yalla buñu de nonit ci jëfëndiko buñu jëfëndiko ak barkem ga sax ci ñu sax ci suñu ñëbot ba di na ney tukki yalla suñu bom jappalé Cheikh Mohamedou Mundakha ar ko ar do nga ñëpp rek ñi nga xamné bëgg nañ Seydou Touba liggéey ba ag message ba jall fu nek jéggi frontière yi baña yam ci ak wolofeku bawal bawale ak sénégalais africain waye na jéggi aduna bi fu ne mu jëm fa amona mbokk marocain ci gënaaw rek ñëw na fi di ab gassu kat di def test doctorat di waxtan ci xous ci tasawuf waxtan yu xoot mak mom ak ñum andalon ba sax joxna ko wedd ma xous ba mi ngi koy jëfëndiko fiñ toll dem na Maroc waye nak lu am solo ba di waxtane ba ki neena ma day wërna Sénégal ah waye nak deug de limay deug fi de man deug mako fenen limay jëlé fi jëlé ci mako fenen moy kon jombul la ko gaay wax ñu ay saxafa lañ wax netri na ci kër ngam bu démé nangam ka yalla ki wax moy saxafa bi nga xamné man nako fekk ci téré yi waye waxu ñu ko tajribal khadimiyya as-sirfa tajribal khadimiyya al-asila señ tuwa ibnazam mystigam waxu ñu ko loolu yi da melni momit jangalé won ko dana bax ci école yi université bi nga xamné ñu koy wax ay way ñu amon ci di jangalé té ci wosha amul khadim souba werdu wi ñukoy jangale goné yi xam ko jël ko ay goné gi jugé fure soal faju ngay jugé université Dakar ngay jugé Sandiga di ñew dégg waxtani diko jël ci waaw lu am solo ba ci sun biir ñun kilifé mbacké da nga doomi diw mbacké nangam waxane da ko soxla kané kon jombul kon man na am kërëm nga jombul man na am kon maîtriser wuñ kon wëddu wa wala bok joxo ñuko pal buñ ko ko joxon yaakar na kon mom du genn fofa diko séti fenen lool lepp uktub liman ahada wirdi ya karim musta'milan bihi tawaban la yim uktub liman ahada wirdi ya karim مستعملا به ثوابا لا يريم اكتب لمن اخذ وردي يا كريم مستعملا به ثوابا لا يريم يا رب اجعل المريدين معا في حسنك الحصين غشا نجمعا